أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci ab yonenteem ak ay saxaabaam ak mboolem ñu leen topp ci njub ga ba yàlla yi dekkal jàmm ñi ñu ngi dellusiwaat ak yéen seen jotaay bi am ak yéen ci duruus yu am solo yu ñuy def di ko def ci préparer koor ak lu jëm ci àttey koor ñu nekk yéen ci téere bii mu ñu tuddee Boulough Al Maram ñu jël ci kitaabu siyaam borom téere bi ngeen xam ko mu nekk mu xadis bu mag alxaafiz ibnu Hajar Al Asqalani rahimahullahu taala ñu jeexal nag ak yéen ci xadisu juróom bi ñu war a dugg ak yéen ci xadis juróom-benneel bi ba tey rek ñu nekk ci buntu koor ak li aju ci koor tey sunu titre xadis tey unwaanu mawdu xadis bi ñu ngi nekk baabun anna siyaama la budda lahu min niyya ci tënk mooy koor daal du wér lu dut maanaam nit ki dakaa yéeneel maanaam koor du wér loolu dafa nekk ci yéene kon alxaafis day wax ni an xafsata ummul muminin radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal man lam yubayyit siyaama qabla alfajr fala siyaama lahu rawahu alxamsa wa maala nisaa'i wa tirmisi ila tarjiixi waqfihi wa saxaxahu marfuan ibnu xuzaymata wa ibnu xibbaan wa li daaraqutni la siyaama liman lam yafriduhu min alleyli kon li moo nekk textu xadis bi kon neen ko gisee ngaan defe dañuy tënk rek firim xadis mi ci làkk wolof doo ko ñëw ci daraja xadis bi ak àtte yi nga xam moo ci aju alxaafis rahimahullahu nee na jël nañ ci xafsa ummul muminin yàlla na ko yàlla gërëm moom ak waajurum wa xafsa nee na jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaalam wax nee na man lam yubayyiti siyaama képp koo xam ni fanaanoowul yéene koor xablal fajri njëkk fajar gay fenk fala siyaama lahu kooku amul koor nañ ci ñëw fanaanoo koor wala fanaanoo yéene mooy lan neen rawaawul xamsa asxaabu sunan alxamsa génn nañ ko wa maala nasaa'i wa tirmisi ila tarjiixi waqfihi maanaam lenn ci borom xam-xam xadis yi dañoo jokk xadis bi mu nekk marfon ila nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye nasaa'i ak tirmisi moom dañoo jàpp ni la gën a wér mooy xadis bi mawquuf la àggul ci càlle gi àggul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa saxaxahu marfuan ibnu xuzayma wa ibnu xibbaan dañoo gis ne moom xadis la boo xam ni ak càllaleem àgg na ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu xoolee ci ad-Daaraqutni moom day wax riwaayam moom laa siyaama liman lam yafridhu min al-layl nee na amul koor ki nga xam ni fas yéenewu faratoog koor ga ca guddi gi kon ba tey yëpp dañ ciy dégg rek sunu moo doon xadis tey mooy atte ki nga xam dafa bëgg a woor suba waaw ñu fas ni weer yu feeñ na mu war a commencé wooru koor lan mooy li nga xam moo ko war ci côté yéene kon xadis bi ba tey ci buntu ndax xadis bu wér wala wérut ak daraja xadis bi qad axrajahu abu daawud ba tey fi kitaabu siyaam baabun anniyatu fi siyaam abu daawud bi nga agee sunan abu daawud rahimahullah mi ngi ko génne ci téereem boobu ci bunt bi nga xam ne moom la tëgg ci wàllu yéene ci koor foofu la génnee xadis bi ni ko noonu at-Tirmisi génne na ko ci sunanam wa nasaa'i wa ibnu maaja kazalika wa ahmed fil musnad ñoom ñëpp génne nañ ko seen xadis yooyu ñoom ñëpp na ñu ko génnee min tariqa abdillahi ibnu abi bakrin an ibnu shihab an salim ibnu abdillahi an abihi an xafsata radiyallahu anhuma marfuan kon ñoom ñëpp dañ koo génne mu nekk xadis boo xam ni
càllale gi daa jokk ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte lenn ci borom xam-xam yi kon ni ñu ko gisee ci texte bi kon mel Nasaa'i wa Tirmizi dañoo gis ni xadis bi ak càllaleem jokkul waaye la gën a wér mooy xadis la boo xam ni mawquuf waaye ala kulli xaal ci tënk rek xadis la boo xam ni dëgg la àggul ci daraje xadis yu kawe ya waaye nag am na ci daraja loo xam ni mën nañ cee sukkandikoo ci ay ab àtte maanaam nekkul daif ba nga xam ni mënuñ cee jële benn àtte kon xadis la boo xam ni xadis la bu dëgër donte maanaam xadis sax am na leneen lu koy gën a dëgëral kon ni ñëw ci àtte yi incha allah kon ci noonu ci la ñuy déplacé dem ci àtte yi nga xam ni xadis bii làmb na ko mu nekk ay àtte yu bëri ñu tudd ci li gën a fës bu ci njëkk mooy xadis bii tegtal la gu wér a wér ci ni doomu aadama bi su bëggee woor ko du ko wér mukk loolu dafa ànd ak yéene waaw loolu tax yemul sax ci wooru kase waaye mboolem ibaadaat yi jaamu yàlla yëpp yéene dafay nekk sart ba mu nekk fa sax ab ponk kay kon ni ko lenn ci borom xam ñu waxee kon daal yéene mënta ñàkk ci jëf yi pour mu tàqali ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis bu wér xadis Umar ibnu Xataab radiyallahu anhu fi saxiixayni yonent bi nee na innamal a'maalu binniyaat wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa maanaam jëf yëpp mi ngi aju ci yéene yi kenn ku nekk la mu yéene rek lay am ki xiif mar soo ba ngoon te àndut ak yéene wala mu yéene ca leneen loolu lay am kon yéene gi balaa mën a wér wóor gi balaa mën a wér nekk ak wóor gu baax day ànd ak yéene bu sell mu nekk xaalisan li wajhillahi subhanahu wa taala kon nee nga ko xamee charte yi pour ñu nungu ak jëfu doomu adama bu ma doon ñaari charte la mooy al ixlaasu lillahi subhanahu wa taala ixlaasu niya mu nekk yéene bu sell ñeel yàlla kese bokkaale bañ caa dugg waaye al mutaabaa moom mooy nga defee ko kon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam diglee bañ caa dugal benn bidaa bañ caa dugal benn xurafaat kon dangay gis ni yéene kon charte la ci jëfi wér tey nag ñu ne ci koor kon koor moom ba tey mënta ñàkk yéene kon ni mu nekkee sunu xadisu tey kon loolu mooy li nga xam moom la njëkk a déggee ci xadis bu njëkk bi maanaam ci atte bu njëkk bi waaye atteem ñaareel bi day jëm ci wàllu maanaam yéene ci koor surtout kooru farata ndeka la war a nekkee ndax moom moo yéene yëpp ñoo yem mais ñu ne dee dafa am ay sart yi da cay bokk mooy bala ngaa yéene ni da ngaa fas yéene woor weeru koor da ngay xaar ba mu leer ne weeru sax na weeru saxul mënoo yéenu koor kon ni ñu ko gisee woon ci atte sawm maanaam woor bis yow mu sàkk ak di woor ay bis pour ixtiyaatan ci mu dugg ci mu dugal ko ci weeru koor yooyu yëpp ay yéene la yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere kon ni mu saxee ci xadis yi jiitu woon kon bala ngaa yéene koor muy wér di nekk koor ci ma daan faaw nga xaar ba weeru teru mu sax ni weer wi feeñ na suba dañoo war a woor kon loolu benn sart la benn sart bi ci des mooy yéene bis bi nga nar a woor suba da nga koy fanaanoo maanaam soo woon waru altine nga xaar ba ñu nodd fajar ba pare nga lekkoo naanoo nga ni fas yéene naa woor bis bii suba fekkee koorug farata la borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ni maanaam koor ga du nekk koor gu xam ni koor gu wér la kon dafa bokk ci sart niya ci weeru koor wala koorug farata nga fas yéene nga lu jiitu fajar da jot maanaam heure bi ngay bàyyi lekk balaa moo jot daa war a fekk sa yéene dëgër na ni fas yéene ngaa woor suba kon loolu tamit sarti yéene pour mu mën a wér ci koorug farata ñaari sartu yooyu mën cee ñàkk faaw nga xaar ba mu sax ni weeru dugg na bay boo ko yéene na nekk yéene boo xam ni sax na maanaam fas nga ko lu jiitu fajar di fenk kon loolu atte bu am solo la ba xam ne war nañ ko bàyyi xel ci yéene yi koor ñetteelu atte bi nga xam ne mën nañ koo dégg ba tey mën nañ koo dégg ci xadis ba tey mooy ndax bu fekkee weer doo fenk maanaam sax na ne weer wi feeñ na ñu war a woor fanweeri fan wala ñaar fukk fan ak juróom-ñeent ci muy weeru koor ndax benn yéene dina doy maanaam bu weeru teroo rek nga ne maa ngi fas yéene woor mboolem weeru koor gi yëpp ba mu jeex nga commencé woor ndax du aajowoowaat ngay yeesaat yéene chaque jour wala da ngaa war di yeesal yéene bis bu nekk loolu borom xam-xam yi wute nañ ci ñaari wax. wax ci njëkk ji mooy benn yéene dina doy bu weeru feeñee nga ni maa ngi fas yéene woor mboolem weeru koor gi yëpp
bu fekkee amoo benn dog-dog continue nga woor weeru koor ba mu jeex benn yéene boobu noonu doy na la du jar nga koy beesalaat chaque jour. loola mooy li nga xam ne moom mooy mazhabu Malik ak mazhabu lenn ci boroom xam-xam bi. kon ni nga xam ni Ibnu Taymiyya noonu la ko waxee ittafaqa al ulama ala anna al ibadata al maqsuda li nafsiha ka salaati wa siyaami wal xajji la tasixu illa bi niya. maanaam woor goo gépp jaam yàlla goo xam ni dañ koo farataal doomu aadama mënu koo def mu wér lu wul da koo teg ci yéene. bu dee ci woor nag mu nekk yéene boo xam ni maanaam kon dañuy jàpp ni li ma bëgg a wax mu leeral mooy wóote gi nga xam ni borom xam-xam yi wóote nañ ko. ñii ni mazhab imam Malik ak mazhab yi ànd ak ñoom borom xam-xam yi ànd ak ñoom ñu ni benn yéene dina doy bu fekkee nit ki ak kooram dogut. kon ni ko al imam Ishaq waxee kazalika imam Ahmad leen ci riwaayaat yi ba tey loolu la ñu wax ñoom. waaw ñu sukkandiku ci ni kon ko woor weeru koor yëpp benn ibaada la soo ko yéenee benn yéene day doy parce que wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. ñaareelu wax ji nag ñu ni benn yéene du doy maanaam la jaadu mooy chaque jour dangaa war di yéene ci guddi gi balaa fajar a jot. loolu mooy li nga xam ne moom mooy wér loolu maanaam sa koor du wér. loolu mooy li nga xam ni lenn ci mazahib bi kon lu mel ni mazhab imam Shafii wala mazhab Hanafi ak lenn ci riwaayaat mazhab imam Ahmad loolu la ñu wax maanaam benn yéene doy. kon ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kenn ci yéen kooram du wér loolu dafa fas yéene lu njëkk fajar di jot. moom dañoo dégg foofu ni kon balaa fajar di jot bis bu nekk da nga war a fas yéene mais benn yéene rek doy. kon ni ma ko wax sàng ñaari wax yi seen sabab mooy ndax Ramadan li ñoo jàpp lépp benn jaamu yàlla ku wax loolu da nga jàpp ni kon benn yéene doy na parce que benn jaamu yàlla la benn yéene doy na ci. ñi nga xam ñooy asxaabu xaw saani nag ñoom dañoo wax ni koor nekkul benn jaamu yàlla bis bu nekk ak jaamu yàlla la kon bis bu nekk da nga kaa war a fasal yéene. kon loolu mooy seen sababul xilaaf. léegi nag ñu dem ci ar-raajih li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy wax ju njëkk ji mooy benn yéene dana doy. kon ni ko Ibnu Taymiyya tarjiixee ak lenn ci borom xam-xam yi al muhaqiquun gis nañ ni alxawlul awwal mooy xawlu imam Malik ak ñi ànd ak moom mooy benn yéene dina doy ci koor gi yëpp. loolu nag dangaa woor ba ca digg ba ngant dog la mel ni tukki wala feebar nga arrêté koor gi boo ñëwee di commencé waat nag yéene bu njëkk moom du doy. da ngay fas yéene waat pour mën a mottali des ci koor gi. loolu moom ñoom ñëpp saatal nañ ko ci ñoom ñi nga xam ñoo wax ni benn yéene doy na. bu dee ñi nga xam ne ñoo wax nag chaque jour yéene moom loolu du ca am. kon loolu mooy li nga xam ne moo gën a dëgër ci côté wàllu ay àtte. waaye bu fekkee nag li gën a al axwat maanaam li gën a dal xel te gën a dëgër ci côté maanaam bàyyi ixtiyaat mooy al asxaabu xawlu saani. soo ko mënee tamit dàqantoo wut sax guddi nga fasaat yéene nga yeesalaat sa yéene ni maa ngi fas yéene woor suba. su ko defee loolu tamit mooy li gën a dal xel mooy li gën a jàpp mooy gën a wóor daal ci gàttal kon ni ñu koy waxee. mais fekkee ci tegtal ak xadis moom wax njëkk ja lu wér la te moo gën a dëgër. léegi nag fi ñuy jaxale mooy meññantalu xilaaf gi maanaam ndax seen wuute gi ñu wuute am na jeexantal wala déet. ñu waa am na jeexantal bu baax. jeexantal fi mu nekk masalan fekkoon nit ki weeru koor daa dugg mu daal di fas yéene ni maanaam fas yéene woori ba mu jeex. naam sax chaque jour mi ngi doon yeesal yéeneem chaque guddi balaa fajar a jot waaye benn bis ñëw mu tëdd julli takkusaan pare tëdd nelaw masalan ba balaa mooy yeewu fajar jotaat kon moom bis boobu yeesalut yéeneem te dama ko war a woor. ndax bis bu xëyee suba waram dana wér wala déet. bu dee asxaabul xawul awwal mooy imam Malik ak ñi ànd ak moom subaa koram day wér parce que yéene ba mu yéene woon ci commencement koor ga dafay doy sëkk pour mën a àggale koor gi. bu fekkee dañoo sukkandiku nag ci ñi xam ñoo wax ci ñaareel bi subaa mu koram du wér parce que moom fas yéenewul ca guddi ga lu jiitu fajar dafa nelaw ba biddanti bu mu yeewoo fekk waxtu yéene yu passé da kooku day jàpp waaye bisoo du koy fay. kon loolu meññeef gu am solo la gu tukkee ci wóote gi nga xam ne wóote nañ ko ci ndax benn yéene doy na wala déet. kon loolu lu am solo la. kon loolu mooy li nga xam ne ñu bëgg a tënk ci xadis boobu jëm ci wàllu yéene ak la ci aju ci wàllu koor
di ñaan suñu borom dafa ñu tawféex ba suñuy jaamu yàlla di dëppoog kon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te lépp nekk xaalisan li wajhillahi subhanahu wa taala te suñu borom nangul ñu ko. haza wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.